soxna Jóob Mbàkke soxna Jóob Mbàkke mi ngi gane àdduna ci atum 1908 ci dëkk bii di Ceyeen Jolof booba waajuram sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi ngi ci dëkk boobu di Ceyeen Jolof ci résidence surveillée foofu la jëmm ji di soxna Jóob Mbàkke feeña lii di jamono soxna Jóob Mbàkke doomu soxna Faati Tuuti Jóob la ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moom soxna Jóob Mbàkke am na ñu bokkal kii di soxna Faati Tuuti Jóob ñu ràññee ci soxna Muslimatu Mbàkke bintu soxna Faati Tuuti Jóob bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim soxna Roqayatu Mbàkke bintu soxna Faati Tuuti Jóob bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim sëriñ Haamidu Mbàkke ibnu soxna Faati Tuuti Jóob ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim sëriñ Abdu Muhayminu Mbàkke ibnu soxna Faati Tuuti Jóob ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim Cheikh Murtada Mbàkke ibnu soxna Faati Tuuti Jóob ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim sëriñ Ahmadu Muxtaar Mbàkke ibnu soxna Faati Tuuti Jóob ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak moom soxna Jóob Mbàkke mi nekkoon seen mag nekkoon taawu soxna Faati Tuuti Jóob bintu soxna Faati Tuuti Jóob bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim soxna Jóob Mbàkke ñii la bokkal waajur wu jigéen muy soxna Faati Tuuti Jóob ak sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mu feeñe jamono ci dëkk boobu di Ceyeen Jolof tombeeg waajuram wa sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekkoon fa ci résidence surveillée ginnaaw bu mu feeñee jamono la ko waajuram wa duppee soxna Faati Isa Jóob mi waajuram maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru xam ngeen ne soxna Faati Isa Jóob ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim am na histoire bu yaatu bu jaar ci seen diggante ndax kat kii di soxna Faati Isa Jóob am na bis muy waxtaanu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ko xamal ne moom ku ragal lii di bàmmeel la te xamul naka lay def ak bàmmeel sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di ko xamal ne bis boo génnee lii di àdduna man maa lay taawu dugal la ci biir bàmmeel xanaa kon su boobaa da nga ñeme loolu ci mu taxoon ne kii di soxna Faati Isa Jóob xelam daloon ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci wax jooju mu ko waxoon te mooy boo génnee àdduna maa lay taxawu lu ko jiite itam kii di soxna Faati Isa Jóob ku taxawu woon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim la ndax ci ak tuut tànkam itam defoon na ko ne doom ba taxoon itam foboon na doomam ji di maam Ceerno Ibrahima Faati ak njabootam teel leen a jébbal sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ngir ñooñu roy ko def ko mag te booba dara xewagul ak yeneeni histoire yu dox ci diggante soxna Faati Isa Jóob ak ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim loolu itam tax na bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim demee ci géej gi xam ngeen ne tubaab bi daana bind lii di ay lettre di wax ne ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim génn na àdduna ci dëkk boobu di Gabon bañ denc ko fa ngir bëgg rek murid yi nga xam ne ni sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bàyyi na leen ci réew mii di Sénégal ñu am ak yokkat wala yoon wi tas waaye saa buñ ko masaa wax ba am ci ñenn ñu gëm li tubaab bi wax am ñu weddi ci li tubaab bi wax ngir def ay listixaar ba xam am na waaw wala déet waaye soxna Faati Isa Jóob daana wax maam Ceerno Ibrahima Faati la ma sa mag ja waxoon du deñ te man moo may yoor ci biir bàmmeel te maa ngi nii génn guma lii di àdduna sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim wéy nekk Gabon ba nim ñibbisee ci atum 1902 delluwaat ci atum 1903 ci réew mi di Gànnaar 1907 mu ñëw Ceyeen Jolof Ceyeen Jolof nag la wooloo kii di soxna Faati Isa Jóob ginnaaw bu ko soxna Faati Isa Jóob wuysee ci dëkk boobu di Ceyeen Jolof ab diir la fa def génn lii di àdduna la ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim waxoon am na ndax moo ko mujj yoor ci biir bàmmeel loolu itam tax na doomam ji di soxna Jóob Mbàkke bi mu feeñee jamono ci dëkk boobu di Ceyeen Jolof tombee itam ak kii di soxna Faati Isa Jóob génn lii di àdduna sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim duppeeku ko ngir fi mu jaar ak soxna Faati Isa Jóob kon soxna Jóob Mbàkke soxna Faati Isa Jóob lañ ko tudde ngir kóllëre gu Seexul Xaddim amoon ak soxna Faati Isa Jóob soxna Jóob Mbàkke bi matee dal lii di alxuraanul karim sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo la ko jox moo ko jàngal lii di alxuraanul karim ba mu bind lii di kaamil bi sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo moo fop kaamilub soxna Jóob Mbàkke yit ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci njaareem boobu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jóge na Ceyeen Jolof dem njaareem ci beneen résidence surveillée keroog sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim sant na bu baax a baax kii di soxna Jóob Mbàkke ñaanal ko gërëm ko am na itam lum dénkoon kii di sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo ci soxna Faati Jóob Mbàkke mi waaye wax jooju ku dul sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo ak sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim xamoo ko mu wéy desandi ci loxoy waajuram soxna Faati Tuuti Jóob moom soxna Jóob Mbàkke bi matee dem lii di kër sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo ko jox sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo ci ndaam daaru Halimul Xabiir bisu keroog sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bi muy jox soxna Jóob Mbàkke ki di sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo magam Cheikh Mamadul Mustapha Mbàkke la woolu ba mu ñëw ngir mu wax ko mu yóbbu soxna Jóob Mbàkke mi ci ndaam daaru Halimul Xabiir bu demee mu jébbal ko sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo di ko wax ne ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nee na nga dëkkoo soxna Jóob Mbàkke mi keroog bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim yónnee Cheikh Mamadou Mustapha Mbàkke ngir mu indi soxna Jóob Mbàkke ci loxoy sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bisib keroog mi ngi wax kii di Cheikh Mamadou Mustapha Mbàkke su demee na jox sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo kii di soxna Jóob Mbàkke ngir mu dëkkoo ko moo tax soo demee ci marsiya bi Cheikh Moussa Ka di way kii di sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo mi ngi koy wax ne yaa sañ ndax yaa yor bàjjen ya ak doom ya bàjjen ya nag mooy soxna Aminata Mbàkke
Mbàkke mi bintu Mamor Anta Sali Mbàkke doom ya nag mooy soxna Jóob Mbàkke ibnu sëriñ Tuuba seexul xaddim ak soxna Muslimatu Mbàkke bintu sëriñ Tuuba seexul xaddim soxna Jóob Mbàkke wii nekk ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ba ni mu génnee àdduna ci atum 1930 ci ndigalul waajuram sëriñ Tuuba seexul xaddim bi mu ñëwee ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ci kër gu mag gi di kër sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo foofu la nekkoon ci néeg bi nga xam ne ni bi sëriñ Tuuba seexul xaddim ñëwee ndaam daaru Halimul Xabiir te fanaanoon fi néeg boobu la ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo féete looloon muy néeg seexul xaddim bi kon foofu la soxna Jóob Mbàkke nekkoon foofu itam la liggéeye la sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ba ni mu génne lii di àdduna soxna Jóob Mbàkke wii nekk ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ci ndigalul waajuram sëriñ Tuuba seexul xaddim ba tax na am naa kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo lu tolloo ñetti bant sëriñ Ibrahima Xalil Lo ibnu soxna Jóob Mbàkke ak sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo soxna Roqiyatu Lo bintu soxna Jóob Mbàkke bintu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak sëriñ Cheikh Lo ibnu soxna Jóob Mbàkke ibnu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Ibrahima Xalil Lo mi ak soxna Roqiyatu Lo mi dañoo teel a génn lii di àdduna sëriñ Ibrahima Xalil Lo moom itam di doomu soxna Jóob Mbàkke rakkam ji di sëriñ Cheikh Lo ibnu soxna Jóob Mbàkke moom la tuddee doomam ji di sëriñ Xalil Lo soxna Jóob Mbàkke bi mu fi bàyyi ko ci atum 1930 benn doom rek la fi bàyyi ci ñett ñim amoon muy sëriñ Cheikh Lo ibnu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak kii di soxna Jóob Mbàkke bi mu fi bàyyi kii di sëriñ Cheikh Lo mii doomam itam ci ñaari at yu teg ay weer rek la am waaye nag lépp sëriñ Cheikh Lo soxna Muslimatu Mbàkke la mii rakku waajuram ndax bi soxna Jóob Mbàkke bintu sëriñ Tuuba seexul xaddim génnee lii di àdduna moom lañ fa toftal ngir mu wuutu njaboot gi bi mu nekkee ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moom soxna Jóob Mbàkke ci ndigalul waajuram sëriñ Tuuba seexul xaddim bind na baneen kaamil ginnaaw bu mu bindee kaamil bi ba noppi nag booba fekk na waajuram wa sëriñ Tuuba seexul xaddim génnoon lii di àdduna ginnaaw buñ ko jébbalee magam ja cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Mbàkke Buso la jébbaloon kaamil ba ngir mu topp kaamilu soxna Jóob Mbàkke boobu waaye macha allah kii di sëriñ Mbàkke Buso amul lenn lum ca doon wax lu dul daal kaamil bi niñ ko war a binde nañ ko noonu kaamil boobu nag keroog bi ko soxna Jóob Mbàkke di bind ak xasida la ko booleel ngir jébbal ko magam ja cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke kaamil bi soxna Jóob Mbàkke nag bindoon ku ko bëgg a gis boo demee ci kër soxna Muuminatu Mbàkke bintu sëriñ Tuuba seexul xaddim ci doomam ji di soxna Barakatu Buso ñu gën koo xam ci soxna Gàddu Buso moom moo yore lii di kaamilub soxna Jóob Mbàkke boobu mu bindoon di ñaareelu kaamil bu mu bindoon ci bi mu nekkee kër sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo kaamilub alxuraan boobu nag sëtub soxna Jóob Mbàkke bii tudd sëriñ Fàllu Lo ibnu sëriñ Cheikh Lo bu soxna Jóob Mbàkke sàkku woon na ko ci bàjjanam boobu di soxna Barakatu Buso ngir mu abal ko lii di kaamilub maamam boobu di soxna Jóob Mbàkke ngir mu man koo sotti ngir am ko waaye soxna Barakatu Buso abaloon na kaamil bi kii di sëriñ Fàllu Lo ngir mu man koo sotti kaamil ba soxna Jóob Mbàkke bindoon ci loxoy boppam mi ngi ci loxoy soxna Gàdd Buso bintu soxna Muuminatu Mbàkke bintu sëriñ Mbàkke Buso soxna Jóob Mbàkke ku taxawu woon ñi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo nekkaloon la rawatina liñ tuddee dongay daara yi ba saa su ne daana leen nemmeeku ba duñ xiif ndax loolu itam bokkoon na ci liggéey bi nga xam ni keroog bi ko sëriñ Tuuba seexul xaddim mi waajuram doon jébbal sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo itam ci la bokkoon ndax mu mën a jaamu yàlla ci sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ndax am na bis doomam ji di sëriñ Cheikh Lo ibnu soxna Jóob Mbàkke doon ziyaare ji kii di sëriñ Moustapha Ceytu mi nekkoon doomu maam Cheikh Anta Mbàkke keroog sax sëriñ Moustapha Ceytu mi ngi koy tooñ di ko wax ne sëriñ Cheikh Lo yow de doom mag ndax maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk foofu ci ndaam daaru Halimul Xabiir muy man sëriñ Moustapha Ceytu Mbàkke sëriñ Hamidou Mbàkke ak kii di sëriñ Moodu Roqaya sa waajur wa soxna Jóob Mbàkke musta nangu ñu tilim musta nangu itam dara manki saa su ne daan nañu toppatoo lii moom sëriñ Moustapha Ceytu Mbàkke seedeel na ko sëriñ Cheikh Lo la soxna Jóob Mbàkke daana leen ko defal bi ñuy jàng ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo boole koog mu nekk nag kuy yar ak di jàngale te li muy nekk ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo di def li ko war itam góorgóorlu woon na ba bindub kaamil ci biir nekk gi nekk ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo te ay atam itam guddul ndax ci ñaar fukki at ak ñaar dong la dund moom soxna Jóob Mbàkke kër gi njabootuk soxna Jóob Mbàkke dëkke ci ndaam daaru Halimul Xabiir kër gi sëriñ Tuuba seexul xaddim moo ko sanc ci atu 1903 ndax bi sëriñ Tuuba seexul xaddim jógee ci tukki bi ci atu 1902 jaar fi mu jaar ba ñëw daaru salaam am fi ngan ginnaaw bi nag dafay bàyyi ko woon dem ci daaru Marnaan muy fi tolloo garage yu Dakar bi nekkoon fa ci ngan gum amoon ci maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru kër googu ñu ko defaraloon foofu ci daaru Marnaan kër gi dafa mujjoon tàkk ba jeex tàkk sëriñ Tuuba seexul xaddim bàyyi ko waat fa foofu ci daaru Marnaan ndax kat lu ko jiitu sëriñ Tuuba seexul xaddim ginnaaw bu mu sancee Tuuba ba dëkk fi lu tollu juróom-ñaari at yu teg ay weer suñ boroom xamaloon na ko ne tukki bii ngay waaj a dem de nattu bi dana metti sa dëkk bu sell bii di Tuuba du doo fi jaar ci diirub li ngay dund bis booy ñëwaat ci dëkk bu sell
bi di Touba sa coobare du la fi indi loola itam sëriñ Touba Seexul Xaddim nanguloon na ko suñ borom ci contrat bi mu séqoon ak moom moo tax bi mu jógee ci tukki bi ci atum 1902 jaarul ci dëkk bu sell bi di Touba ñëwaatu fi benn yoon lu dul rek ci 1927 bi mu génnee lii di àdduna bi mu ñëwee Daaru Salaam ñëw Daaru Marnaan itam li muy jege Touba taxul mu jàll si Touba ndax contrat bi mu séqoon ak suñ borom loolu itam moom moo tax kërug Daaru Marnaan googu bi mu lakkee sëriñ Touba Seexul Xaddim jógewaat fi ndax kat boobu munta nekk ndaam Daaru Halimul Xabiir ndax jébbaloon na ko sëriñ ndaam Abdourahman Lo moom la ko rafaatale Daaru Salaam gim sancaloon boppam itam jébbaloon na ko maam Cheikh Anta Mbàkke ndax dëkk boobu itam moom la ko rafaatale moo tax nag mu ñëw ci diggante ndaam Daaru Halimul Xabiir ak dëkk bii di Daaru Salaam sanc fii dëkk buñ tuddee Daaru Salaam ndaam moo tolloo kër sëriñ Cheikh Lo ba ci raay bi foofu sax la njabootu soxna Jóob Mbàkke dëkke ak lenn ci njabootu Cheikh Murtada Mbàkke gi kon kër googu la Seexul Xaddim sancoon bi këram gi lakkee ci Daaru Marnaan kon kër googu li tax njabootu soxna Jóob Mbàkke dëkke ci dafa am bis soxna Muslimatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mi rakku soxna Jóob Mbàkke demoon njaareem ziyaara ji Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bisub keroog Cheikh Mamadul Bachir mi ngi wax soxna Muslimatu Mbàkke na jël kër googu dëkkal fa njabootuk soxna Jóob Mbàkke gi ci misaal sëriñ Cheikh Lo loolu moo jotale njabootuk soxna Jóob Mbàkke kër googu itam bërëb bu barkeelu maa ngi fa ndax bi fa sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekkee ci diirub liñ doon defaraat kërug Daaru Marnaan gi am na bërëb bu mu daa jàppee ka jullee bërëb boobu maa ngi fa bërëb bi sax léegi njabootuk soxna Jóob Mbàkke ñi ngi koy tabax lii di jàkka ngir màndargaal fa Seexul Xaddim doon jàppe ci biir kër googu kon kër googu bi fi njabootuk soxna Jóob Mbàkke di dëkk soxna Jóob Mbàkke génn lii di àdduna kon loolu mooy sababub sëriñ Cheikh Lo ibnu sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak kii di soxna Jóob Mbàkke dëkk ci kër googu sëriñ Cheikh Lo xamul soxna Jóob Mbàkke soxna Muslimatu Mbàkke la xam ndax bi muy xàmmee soxna Muslimatu Mbàkke la xam ba tey ci kër googu kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke daana def bu jógee Touba buy dem Mbàkke Bawal jaar ci kër googu ngir di ko nemmeeku ak di ko ziyaare ba am bis mu jaar fa gis ne sanc nañ ko mu laaj kan moo sanc fii ñu di ko xamal ne sëriñ Cheikh Lo moom soxna Jóob Mbàkke de mooy ki ko sanc Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke keroog wax na ne kii de di sëriñ Cheikh Lo sañ na koo sanc ndax kërama lépp loo xam ne ni moom moo ciy dem ba nit mën cee mën a dëkk moom moo koy def moo tax seng yi njëkkam ñiy ree kër gi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko jënd ngir barkeelu ci dëkk gi fi sëriñ Cheikh Lo dëkk soxna Jóob Mbàkke wiy nekk nag ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ci Daaru Halimul Xabiir di doxee rek na waajuram wa daa doxe muy yar ak di jàngale toppitim ci ginnaaw sëriñ Ndaam Abdourahman Lo def ko comme sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba ni mu génne àdduna ci atum 1930 ci dëkk boobu di Ndaam Daaru Halimul Xabiir keroog bi mu génnee àdduna dëkk boobu di Ndaam Daaru Halimul Xabiir ci xilaaf ak magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke lañ ko yóbbu Tuubaa nag jébbal ko boroomam ci armeer yu mag yi ci teewaayu nag mbooleem ay magam ak lii di ay rakkam moom soxna Jóob Mbàkke moo tax soo demee ci marsiya bi ko soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim defal keroog bi mu génnee àdduna soxna Maymunatu Mbàkke ma ngay wax ci biir marsiya ba di wax ne bisub àllarba ci tàkkusaan lañ ko wax ne kii di soxna Jóob Mbàkke génn na lii di àdduna muy wax ne soxna Jóob Mbàkke ku ko bëggoon la ku ko nawoon la moom soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim mu ne lool nag moom moo tax mu di ko jooy jooyu xol boole ko nag di ko wax ne liggéeyal nga sa waajuroo sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci jëmm ji di sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ndax kat sëriñ Ndaam Abdourahman Lo képp koo bokkal Xaadim Rasuul wala sax mu nekk sa waajur sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko jàngal te yow nag demoon nga fa tig wetam ngir di ko liggéeyal ngir sàkku fa ngërëm liggéeyal googu mu liggéeyal sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ci lu ñépp waroon a def te moom mu def ko jikko yooyu yépp la soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim boole ci marsiya bi mu defal kii di soxna Jóob Mbàkke di waxaale itam ñiy dégg soxna Jóob Mbàkke te xamuñu kan mooy soxna Jóob Mbàkke ginnaaw bu ko defalee marsiya ku teewlu marsiya bi nag da nga xam bu baax a baax jëmm jooju di soxna Jóob Mbàkke nu meloon ñu teewlu marsiya bi ko soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim defaloon ngir di ci jooy doomu baayam boobu di soxna Jóob Mbàkke ma ñëw fi def marsiya koo xam ne si gisuma kémam ci rakk yi ak mag ñi ñi di masam te jooy fi saa jooyi xol yi def ko muy wolofal te wax ci laa xam ci moom ciy ak adib yaaram boo ko xamul moo di binti Seexina wa Sayidina tey sibtu ma maharam ba tey bu ngeen ko xamul moom la sëriñ bi joxoon Cheikh Abdourahman bi baa ko xamle ngir baayam xamal na mbooleem ku baayam jur xamal na itam mbooloo ci ay taalibeem bañ xam ngiruk baaxam sëriñ bi woolu ko def ko sàmm jox ko ñoñam ci seex la cay seere moo yor ngën di kuy maasam moo yor ki tax ba ma jóg tey jii dimanche ya ngir baaxam
fulaak asal moo aw ngirum baayam moom mi sëriñ Abdou laa wax moom la Bamba di fay sang bi boole kersaak xam akub taarab ma ràññaleel la doom wa soxna Jóob lañu koy wax Mbàkke Balla asal tey jii ma nga ak baayam bisub àllarba ci waxtu tàkkusaan lañu may wax ak demam sama xol ba raw xolu baayam yeroog fulaak kersa ak làmmiñu gàtt asal taaram la boole bindoon nëb téere ngir baayam daawul xuloog ku ko mag daawul xasit ku ko mag daf daa tëral ñëpp moo gën nag ku fi maasam daf maa bëggoon lool ba def ma soppe moo tax itam feeg maa ngi dund damay jooy surtout am maharam bu dul ko nag xam ne maxaama waral ñu ne cas saa soppe boobee danaa jooy mu di waaram waaye damaa xam ne rëy maxaama rek a waral sëriñ bi jël si ko xaat askay bileb yaram sëriñ bi yàlla na nu taas ci darajaam yamu am musal ku bokk ci moom te def ma may aalim yàlla buñ ma defee aalim ma dolli ko ay bayit yu sell yu di taggam te di yaaram alhamdulillahi rabbil alamin kon loolu mooy marché bi ko soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim defal moom soxna Jóob Mbàkke kii di soxna Jóob Mbàkke nag am na ay turandoo ci njabootu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim rakkam ji di Cheikh Murtada Mbàkke tudd na ko doom muy soxna Jóob Mbàkke bintu Cheikh Murtada Mbàkke soxna Jóob Mbàkke moom Cheikh Murtada Mbàkke mi sax sëriñ Moustapha Mbàkke Basiiru lañ ko joxoon mu yóbbu woon ko ci dëkk bii di Gosaas ginnaaw rakkam jooju di Cheikh Murtada Mbàkke bari na itam ci ay doomi baayam wala lii di mag ñi toppoon sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñu ko tudde doom ndax ñaare foo fekk am tuuti ci yoon wii di yoonu murit wala am Jóob Mbàkke soxna Jóob Mbàkke lañ leen tudde soxna Jóob Mbàkke am na bis buñ koy fàttaliku muy fukki fan ak juróom-ñeent ci biiru weeru koor bis bii la soxna Jóob Mbàkke bindoon kaamilub alxuraan bi mu yitoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo te sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo àndoon ak soxna Jóob Mbàkke yóbbu ko ci buqatul mubaraka ci njaareem wan ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim te sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim santoon bu baax a baax kii di soxna Jóob Mbàkke ci bindum kaamil boobu mu bindoon kaamil boobu ci bëccëgu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor lañ yitoon Seexul Xaddim kaamil bi bis bii nag njabootam gi rawatina turandoom wii di soxna Jóob Mbàkke moom Cheikh Murtada Mbàkke daana ko fàttalikul bàjjanam ba ngir di ko ca ñaanal ndax bis boobu kat ci la jote woon ngërëm ci ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dundal na ko ay yooni yoon wala màggal na ko ay ati at njabootu soxna Jóob Mbàkke itam daanañ taxawu bis bi waaye mujj gi nag bawoon nañ bis bi jàppaat ko nag ci bisub ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rakkaat ji gàmmu di ay bési sëriñ Cheikh Lo moom soxna Jóob Mbàkke di bis bi mu génnee àdduna ndax sëriñ Cheikh Lo ñaar fukki fan ci rakkaat ji gàmmu la génn lii di àdduna di bisub altene ba bis ba del see nag di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rakkaat ji gàmmu moom la ko njaboot gi di fàttaliku waale mook doomam ja sëriñ Cheikh Lo sëriñ Moustapha Lo ibnu soxna Muslimatu Mbàkke mii seen waajur doon na sàkku itam ci njaboot gi bis boobu di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor bis boobu itam ñu bañ koo bàyyi bu dul dara itam nañ koy màggal ba tax na itam am na ñenn ci njaboot gi ñuy dundal bis boobu saa bu dikkaatee itam ñu wàcce ci ay kaamil ngir ñu xam ne itam seen maam ji soxna Jóob Mbàkke ci bis bii la jébbaloon sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak kaamilam muy bëccëgu fukki fan ak juróom-ñeent ci biir weeru koor waaye bis bi njaboot giy fàttaliku jamono jii moom da ci fàttaliku waale soxna Jóob Mbàkke ak doomam ji sëriñ Cheikh Lo muy bëccëgu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rakkaat ji gàmmu ci ndaam daaru Halimul Xabiir màggal gi itam màggalu bëccëg dong nag la doon jëmm jooju di soxna Jóob Mbàkke yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ci darajey waajuram sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim doomam jëm fi bàyyi woon di sëriñ Cheikh Lo ci atum 1928 la feeñ jamono ci dëkk boobu di ndaam daaru Halimul Xabiir sëriñ Cheikh Lo bi mu feeñee jamono di doomu soxna Jóob Mbàkke ak kii di sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo ci atum 1928 dafa indaale ak lii di mën a bañ a wax waaye nekk na koo xam ne ni ku yéeme la ndax kat jàngul fenn lii di alxuraanul karim waaye lu ko waaye masaa indil ci am mbind dana la tontu moom jëmm jooju di sëriñ Cheikh Lo mu nekk itam ko kiimaane nekk itam koo xam ne ni soxla soo am soo ko diisee soo ko bindee ciw këyit jox ko dana bind tontu la te soo demee kat bu la waxee waaw jërut sax ngay laam-laamee soo demee la nga bëgg da nga ca jot kon ku kiimaane la woon moom doomam jii di sëriñ Cheikh Lo ci lool nag la sax yor ndonal soxna Jóob Mbàkke ba ni mu génnee àdduna ba ñu baree bari daanañ seet si jëmm jooju di sëriñ Cheikh Lo ngir di ko diis seen jafe-jafey àdduna te noonu ñu ko daa diise ba am ci moom yaakaar suñ eggee itam noonu lay saafarawoo moom doomu soxna Jóob Mbàkke boobu di sëriñ Cheikh Lo nekkoon nag ku kiimaane am na benn bis mu demoon njaareem ci kër sëriñ Mor Mbay Siise ku ñuy wax sëriñ Moustapha Guèye ma nga fa woon ku daa jàngale sax la ci kër googu di kër sëriñ
Mor Mbay Cissé mu am bis mu ñëw fa moom sëriñ Cheikh Lo am keneen ku fa nekk koo xam ne nii munta wax ñoom ñaar ñu dajee fa sëriñ Moustapha Guèye moomu di xamal kii di sëriñ Cheikh Lo di ko wax ne kii de daa muuma waaye munta wax moom moo tax sax mu bëgg ko koo xamal sëriñ Cheikh Lo keroog bind na aw këyit jox ko kii di Moustapha Guèye moom di ko xamal ne kii moom daa muuma waaye man muuma wuma li nekk ci ñun suñ boroom moo ko def ci ñun waaye kee moom maa ngi moom bokkuñu kii moom dafa muuma waaye ñun nag li nekk ci ñun suñ boroom tabaaraka wa taala moo ko def ci ñun lii moom sëriñ Cheikh Lo xamaloon na ko sëriñ Moustapha Guèye nekkoon ci daaray sëriñ Mor Mbay Cissé bu njaareem sëriñ Moustapha Guèye itam ku nekk njaareem xam nga ko ndax jàngalekatub alxuraan la bu mag a mag ci njaareem googu kiimaane googu mu kiimaane woon taxoon na itam lii di ay nijaayam di ñi waajuram bokkal sëriñ Touba Seexul Xaddiim moo xam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ndax keroog bi mu sañcee foofu kat ci kër gii di kër soxna Jóob Mbàkke Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke newoon na kii di sëriñ Cheikh Lo sañ na fee dëkk ba tax na itam seng yi njëkkee miiree kër gi moom moo ko fa joxe Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke itam ko amoon koo lëre la ak kii di sëriñ Cheikh Lo ndax moom moo sàkku woon ci soxna Muslimatu Mbàkke ngir mu jox kër googu kii di sëriñ Cheikh Lo Cheikh Abdoulahad Mbàkke itam kasaalika Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke Cheikh Murtada Mbàkke mi bokk ak waajuram benn waajur wu jigéen ba tax na sax lii di ab taawam moom sëriñ Cheikh Lo nijaayam jooju di Cheikh Murtada Mbàkke lu ko tudde muy ku ñuy wax sëriñ Murtada Lo ci nekkinu sëriñ Cheikh Lo la génn lii di àdduna moo nekkoon taawub sëriñ Cheikh Lo sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke ba ci sëriñ Sohaybu bu Mbàkke kon njabootu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim moom ñu nemmeeku woon wala ñu daan nemmeeku sëriñ Cheikh Lo lañ ñu jigéen ñi itam kenn demul ñu des ndax xam nañ ne kat mu jooju seen doom la ñim bokkal ëttum ndaam bi itam di njabootub sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo itam kenn demul ñu des itam ndax bari na lii di ay turandoo ci ëttub sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo bi moom sëriñ Cheikh Lo taalibe yi itam bari nañu ko tudde doom ngir kiimaane gu jëm ji di sëriñ Cheikh Lo kiimaane ak itam yéeme gu mu yéeme ci lool nag la sax wéyal ndonal waajuróomam wa muy soxna Jóob Mbàkke ba ni mu génnee àdduna moom sëriñ Cheikh Lo sëriñ Cheikh Lo moomu nag moo nekkoon xalifab soxna Jóob Mbàkke ci atum 1930 ba atum 1989 sëriñ Cheikh Lo moom soxna Jóob Mbàkke ak kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mi ngi génn àdduna bisub altene ñaar fukki fan ci rakkaat ji gàmmu ci atum 1410 ci gàddaay gi altene ñaar fukki fan ci rakkaat ji gàmmu ci atum 1410 ci gàddaay gi dëppoo muy bisub lundi 18 décembre 1989 lundi 18 décembre 1989 nijaayam ja Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke mooy ki ko taxawu ñu jébbal ko boroomam ci Touba ñaareelu xalifa soxna Jóob Mbàkke mooy doomu sëriñ Cheikh Lo bii ñu tuddee sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ñu koy wax sëriñ Cheikh Abdou moo toog xalifa ci atum 1989 ba nëgëni ñu koy ñaanal mu yàgg ci toogaayu waajuram ak lii di toogaayu maamam ndax sag la ci ëttum ndaam bi te suñ boroom guddal aw fanam ak mbooleem ay rakkam amiin